yab ghudak al munafiq waxul kefer waye nafiq dalay bañ dula bëgg mukk nafiq moy kan moy ki nga xamni boko xolé mok julit mëno leena ragné mëno ko xamé ak julit mëno leen takatlé mëno wat mukk xol ko niko do julit tax boko défé yow ci sa bop dana nga tumal mba dana nga yobbu ci ëttu attakaay ñu atté la da nga tumal ab julit mëno ko xamé yaronte bi niñu fi ng koy xamé moy ma jox la ay indice indi si nga xamni ki nafiq la moy jamais du bëgg alun abdullah du ko cautionner du ko accepter mukk du ko cautionner manam du nangu alun abdullah bo gisé bëgg gi parce que yalla nak ki bëgg la miser il a misé sur l'amour aimé qul in kuntum tuhibbuna allah hub yalla motax ki nga xam moy waliyullah al-azam bëgg giñ koy bëgg moy moñu yobbu ci ñu accepter wilaya gaay nak waxatuma la ali sax mais ñi ñom dañu bëgg ali sax ñi ngi leen di genn ci diina ji leen tek tuuma yu nekk mandargal lolu ñu nangu ko ak ñu ñak ko nangu ñu yek ko wala ñu ñak ko yek mandargal ndax yonenti be ko wax taway waxam du dañ mukk mukk ci adina yamul fofu ci manaqib ali ibn abi talib waxna ci leneen ak leneen ak leneen yu bare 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 motam molana sayyid sharif mohammed ali haydar hafizahullah taala di waxni kon ki nek ci lolou kay fokk ñun ko jeureujeuf budé gor la dañ ko ni waaw gor budé jigen dañ ko ni waaw kumba parce que yaangi ci lu baax li gën ci nga nek ku nangul yalla lolou yaangi ci li gën am nga mérite ñu jox la kulil awsima bép bu luy médaille man nga diko jox médaille jeureujeuf wa gor wa kumba ya bax yep ma nga ca bir waye nak olof da nan gor buñ ko ne wa gor baaw ñu ko wa kumba taguñu ko dañ ko sas ndax la nga nek ba tax ñep kañ la lolé amatu lo droit ba ko amatu droit delu ci ginnaw bo ci delo ginnaw rek tagu wa dañ motax ñu ni gor boko ne wa gor wala nga xol ko ne ko wa kumba lolé mu nekkon bañ ko ñu bañ ko cey tag wu tol nonu diko ca kañ lola dootu ca delu ginaaw ndax gor la ki nga xam dafa japp ci wilayatu ahli bayt alayhi musallam noy ca ndax yalla moko wax ni fokk ngeen japp ci ngir seen ngeum doga mëna mat deggu ndax ku matalul kenn du la fay te ci ngeum nak la yalla fay ñep motax muni ah waye nak da ngeen di gorgolum ndax respo yan bi do ca am ndam do ca am ak pay gi ngay wut lumay dang ko yenn ko ci kanamu yonnati bi sallallahu alaihi wa sallam fa ini fartun biko ma ngi dem jitu len sama rendez-vous ak yeen moy al hawd hawd bobu ku fay ñew bo indale li bo dikke da nga am ndam moy li moy wilayatu ali ibn abi talib bayena len ak ñaar al qur'an moy as-saqalayn ñaar yu diis nga xamni ñom ño leen mëna tawu manam ño leen mëna porter mais yeen vous ne pouvez pas les porter ñom ño leen di conduire waye yeen vous ne pouvez pas les conduire motam mu tudde ko les deux poids lourds di alquran ak itrati ak wa karam gi nga xamni ali ibn abi talib mo nek ci bop ba rendez-vous bobu ñu yont bi jox ni al hawd ñukoy firé moy mbal ka kawsara bobu nga xamni ñun ñepp buñ joggé suñu bamé nénañu dañuy yobalé mar fofu lañuy nané pour mandi pour satisfaire suñu soif bi nga xam mo lañu gënalé fofu la rendez-vous bi ku fa indalé wilayatu alin bo excès da nga am ndam da nga am aw tag aw way wu dotul fay motax mawlana di ci tek bis bu nek way nak ah kon na ngeen gëna gor gorlu na ngeen gëna farlu nañu gëna deugar nañu gëna vigilant nañu gëna méfiant nañu gëna prudent ba da baña tomber ci piège moy ya shaytané waxone ta shaytan day ay agent yi ñokoy liggéey fi tollu ni moy fexé ba gënal la ci lool parce que dañ la kay bonalal dila ci xop dila ci tital dila ci lu nekk ñu dang ko ci bac nak du yomb du neex wa ku ragal da nga daw lo tax wona kon lañu gëna gorgo lool motax muy indi lolé
imamuna imam askari salawatullahi wa salam alayh moy wajuri imam al mahdi daf ci wax ni mandar ga julit mu'min ñun ñokoy fété ke julit alamatul mu'min khams les marques d'un croyant manam ki nga xamni gem na ngem ngem gu mat way gem ji ni amna juromi mandar ga yu koy xamé juromi mandar ga yoyu ci lañ koy ragné mom moy reflété ci mom fu mu rombu bindé fi yalla yi nga xam dañ koy tek bet ñepp di xamni ki kat mu'min la moy way gem la imamuna imam al askari néna jurom la juromi mandar ga la jurom mandar ga kum nek ci yow la nga wax ni la ilaha illa allah wax ko ni muhammadun rasulullah nangul ko nanguni yalla dafa mando moy adluhu nanguni ali waliyullah ak njabotam ñoy a'immatul huda moy al imama nangu al mi'ad ni dekk dina am juromi ponk ngëm yi kum nek ci yow amna juromi mandar ga yu koy refléter manam yu koy wané wat nga xamni bi def yalla dañ koy gis ci yow bi def yalla du doom adam rek nit la jinne la malaakai la ruhaniyin la karubiyin ya ak yenen bindef yo xam ñun xamuñu len ndax yalla mo ni wa khalaqa ma la ta'lamun wa khalaqa ma la ta'lamun yonent ni bindef yalla yoy yep sa buñ la gisee joxal ni mu'min baangi ni dox lool nak fakhrun aw tagawu mak la fo dox ñu ni wajaangi ni ki moy julitu yalla bi imam al askari neena jurom yi ku ko sallo da na lay refléter ñom ñoy genné sa gem gogou ba julit yalla yi diko gis ki yalla muni bok na ca al jahru bi bismillahir rahmanir rahim julit buy julli moy bismillahir rahmanir rahim ci tari gi mi tari ci julli gi jamono bu nek dakoy biral dakoy genné ca kaw dakoy wax ca kaw bismillahir rahmanir rahim diko biral muy feñ lolou amna lu mcey wut xagne duñ ko ci wax fi tay ndax temps bi duñ ko may manam lutax ñukay wax dafa wartu feñ gis ngeen tay amna ño xamni duñ ko sax wax al jahr bi bismillahir rahmanir rahim buy julli buy wax bismillahir rahmanir rahim buy jang sar day jangale bismillahir rahmanir rahim waye du yem ci jang ko rek waye da koy biral da koy feñal même bu day julli tisbar la wo julli taksal la nga xam mo julli yoy dañ leen di yallu dañ leen di yallu moy dañ koy wax ci suuf buy kop jang fatiha day commencer ni bismillahir rahmanir rahim dogo wé ci fatiha la ci res mu wax ko ci suuf kok moy al jahr bi bismillahir rahman bu jéxalé fatiha di jang balen sar da koy tambalé ci bismillahir rahman da ngay dégg mu ni bismillahir rahmanir rahim da di jang sar wam ci jang lol moy al jahr bi bismillahir rahman mandar gala ci mandar ga yi wané way gem ji nga xamni bindé fi yalla yépp dañ koy poukalé wo ñaarelu mandar ga bi muni moy atakhattum bil yamin nañ dem fele pare moy ta'firul jabin manam buy sujjot jabin bi moy jebi nga xam mom lay sujjoyé dakay jonju ci souf dakay jonju ci souf manam buy julli koka jëm sa buy sujjot jebi day jonjo ak souf jonjo ak souf momay da fay nek en day nek en contact ak souf mom ngoy meun gis xeer bi nga xamni boy julli ñu naan xeer la yeen da ngeen di julli ci xeer di ci indi confusion manam di ci indi ay njaxas yu bare ci bop nit ñi même si nga xam dañ koy présenter no xam day melni sheet bi ab bokale katu yalla la day jaabu xeer man la buñ la ko waxe ne da ngay julli ci xeer gani ko waw yow ya nga julli ci der wala yaangi julli ci tapi xana ko yottam da ngay jamu taf bi man maangi sujjot ci kaw xeer waaw yow yaangi sujjot ci kaw deru xar bi wala yaangi sujjot bi tapi bi nga xam xamoo fuñ ko defare fuñ ko rabbe du lolu moy yitte ji li ci moy def li yalla ak bu yontam digle bu ca ñepp andé lolu mo wara am bu ca kenn andul ci lolu moy am tax yalla soppi ko yalla du suivre la majorité n'a pas de décision ci yalla n'a pas de voix sa voix ne compte pas yalla def li ma bëgg li la lool moy deug bu ca ñepp andé way ñoña la bu ca kenn and wala ñaar ak ñett do nga and ci man ñaar ñoñ ak ñett ñoñ ñoma itel li ñepp di def du lool moma itel man yalla
lima bëgg ñakoy def ñoñama itel bu ndé ñepp la ah ñepp da nañu taxé da na leen gëreum bu dé ñenn dong la ñenn ñoñu ñoma itel lool motax imam indi leen lu ngeen mëna def bu ngeen di sujjo def leen ko ci suuf parce que moy mandar gën ta'firul jabin moy jëbi nga jonjo ko ak suuf moy xeer wo ngay tek fi xeer du doraludul du sable consolidé wala du sable solidifié manam souf la suñu dank mu deuguer kessé moy xéer souf bu deuguer la xéer bo gis souf la donc xéer wo souf la mok mi nga daan gis mak yi daan ko def buñu julli dem somp fele souf su set sotte ko ci sen der wala ci sen sadiade di ci sujjo buñu ci gengé ngi sen jël jëb takru souf fi jabin moy jëbi li nek ci jëbi moy li nga xani mom mo dox ci digënté ñaari yeen yi kok moy jëf ñu nak amna ñoo xam buñu sujjo da ngay gis digg bop bi lañuy tek ci souf amna ñu sujjo ta fofu digg bop bi lañuy tek ci souf du fofu mo sujjo sujjo jeela je jabin jabha fi la mom moy sujjo ci mandarga yi la dañ ko soxla ci julit ñettelu mandarga bi moy atakhattum bil yamin muy tak jaarop khalis ci loxom ndeyjoram bëggën moy per bu nga xamné moy per yi nga xamné ay per lu sacré la moy per yi nga xamné dañoo nangu saxal magay yalla lu melni aqiq mo ngeen dégg mak yi daan tuddé jaaro aqiqa suñu mak ñepp dañ ko daan tak fuñ ko jëlé ci imam yi fuñ joggé ci ñom ñeneen ñi di leen jangal l'islam jangalé wuñu loolu bu ko suñu bayyi ak suñu mam yi daan tak ak suñu mamat daan tak jaaro aqiq ba ñu ñepp ñu xam jaaro aqiq ak niko mak ñi daan tak mu rafet seen loxo lool fan la joge ñom fan lañ ko jëlé fan la leen dikké ba ñu japp ni ñom sa bu ñuy julli ku faté jaaro aqiq xam sa bala muy kamba daf na indil ba sama jaaro aqiq xam muy dik tak ko ba nopi nga dog gis mu dog kamba fan la ko jëlé so creuser da ngay xam ni ñom bay ak ñom mam ak ñom mamat fi lañu jàngé won l'islam moy ci ahlul bayt alayhimus salam ay ci shi'atu ali muhammad lañ ko jël won amna pratique yu bari yo xamni dafa dugg ci suñu tradition religieuse boko topé ci shi'a yi la joggé lool moy afrique gi afrique occidentale shi'a yi ñoo fi dugg duggal l'islam islam biñ lampé yépp diko tuddé l'islam soufi l'islam shi'i la man nañ ko top ci lépp nak day gën mok souf soso nga daan gis ñukoy somp diko sotti ci derbi diko jullé Soufi Soufi moy shi'i jerejef cheikhna Soufi moy shi'i way waaw parce que non kagouli la won parce que shi'i dañ ko don persécuter Soufi moy shi'i way le soufi égal shi'i le shi'i égal soufi c'est la vérité ko topé yépp man nañ ko man seen mandarga yépp tout seen pratique yépp moy pratique shi'i ki yi lool lañu suñu imam yi jangal kokuma ñettelu mandarga bi mu ne ñentelu mandarga julit bobu moy julli juroom fukki rakka yi nga xamni mom la yalla joxone yonent bi xam nga di ngeen deg ñu naan yonent bi juroom fukki julli lañ ko joxone mu tasek musa nan ko non baxul delul nga la jaat yoy ay fabrication la deug ay fabrication la yonent bi la ko yalla jox delu watul muk diko wañiko du juroom fukki julli juroom fukki rakka la ko yalla jox juroom fukki rakka la ko jox niko demako julul ci bis bi da ko kay xajal niko fukki yek juroom ñaar mako mom fan wer be ñet mayna la ko ya ko mom yow rasulullah non la demé fukki yak yi ak juroom ñaar 17 rakka lolu la yalla jël dugal ko ci juroomi julli yi ñuy julli wañal julli suba du ñaari rakka julli tusbar du ñenti rakka ñent boko bolé ak ñaar du ñaata juroom ben 4 plus 2 égal 6 julli takusan du ñenti rakka 6 plus 4 égal 10 du fukk ngi non julli timis du ñetti rakka hein ñett rakka yoy boko jëlé bolé ko ci fukki rakka yi nga amone du fuk ak ñett ge ñaata la du ñenti rakka yi ge nga jël ko bolé ko ci fuk ak ñett yi nga amone du fuk ak juroom ñaar 17 rakka lool moy jëlé juroom 17
légi nak imam askar yi niñu julit kat day fexé ba matal juroom fukk yoy yalla joxone yonenti bi bam démé ci israq misaj sunna sa dik ne juroom fukk ak ben ndax watira bobu watira mom la olof yi suñu mayu dal tuddé rakab gapparu ginaaw ge suñu pay non lañ ko lan jangalé rakab gapparu ginaaw ge manam rakab bo nga xam da koy julli ginaaw ge ñaar rakala bo xam do jog taxaw da ngay gapparu gapparu moy julli tok kok moy gapparu salum salim non lañ ko lan jangalé ci daara ya bo démé ci daara ju melni mboss ñu bari xamni xam nañ ko sama salum salum baangi ni xamna limay wax dañ dan jangalé lool fon ko jele ci ahlul bayt legui am nga juro legui fukki rakay ak juroom ñaar ñun ñep ñu kene moy farata yi hmm mota bo ci paré da nga nan yalla ba nga lay sante ci jappalé gi nga ma jappalé ma joxal sa farata yi benen yele mu dess fanwer rakka ak ñett nañ ko calculer rapidement jall fanwer rakka ak ñett ni la nafila suba ñaata rakka la du ñaar bindal 2 bo diké tisbar nafila moy bala ngay julli tisbar nafilam juroom ñett rakka la 8 plus 2 égale 10 bo julé tisbar ba nopi nafila après tisbar juroom ñett rakka la montam 8 plus 10 muy 16 rakka bo julé timis ba nopi nafila timis ñenti rakka la di 4 rakka amon nga 18 dolé ci 4 légui mu jox la ñaata 22 nafila goudi moy yi ngay julli ci bir goudi gi moy ginaaw ge juroom ñetti rakka la ak safa ak witr motax ñu ni julli goudi doon fukki rakka ak ben fukki rakka ak ben moy 11 rakka boko dolé ci 22 rakka yi nga amone amulo 33 33 plus 17 égale 50 lool moy juroom fukki julli yi ñi wax ni mom lañ joxone yonenti bi juroom fukki rakka la fukki yek juroom ñaar yalla ni mako mom fanwer yi ak ñett yonenti bi mako mom sallallahu alayhi wa sallam motax boko julle ba nopi ba julli goudi nga xam mom moy tej nafilay ki da nga nan yalla ma nglay sante yow mi ma jappale ma joxal sa sunna yonenti bi alhamdulillahi alladhi a'anani ala ada'i sunnati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam yonenti bi neena rakka yoy ma mako mom sama sunna la man ngeen koy defal lol la bo jangel l'islam fa ko wara jangel rek lepp leer ci yow imam ñom ño xam diine bi ñom ñoo ni koy jangal imam ni kok mo ñenteru mandarga bi juromelu mandarga bi nak mom moy bi nga xamni mom mo am lien direct ak wilaya manam mo lay fatali wat delo wat na ci sa ponku ngeum ba le nga xamni amon nga ko moy gem nga imam yi juromelu marque bi mo la koy fatali imam askari ni ziyaratul arba'in juromelu marque bi ñi xamé julit moy def ziyara arba'in arba'in moy ñeen fukelu fan ci bi imam husayn buñ ko togné bom ko ca karbala ñeen fukelu fan moy arba'in fi nek ni bu gëna gisé bu démé karbala mi koy wajal bu baaxa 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 baax wufud ya nga ñew délégation ya ngay tomber chit ya ngi koy préparer muzdahir ci ndigal maoulana sayyid cherif mohammed ali haydar né nañ ko préparer néna ma aux environs le 25 août bi la buñ xolé wér bi nim téro le 25 août la insha allah néna mi ngi tomber ab dimanche nañ ko wajal sobe yalla da lañu wax insha allah naka lañ koy défé hmm ak naka lañ ci taxawé dana ci dikkat insha allah koku moy ziyara arba'in moy ziyara imam husayn ci ñeen fukelu gudde wala ñeen fukelu bisam bi nga xamni genn na adna ja at mu nek day delu so de ko def julit diko def pour yeesalat suñu coloré ak yalla juromi mandarga yoy ben baangi ni di ñew insha allah di 40e jour bu imam husayn alayhi salam ñukoy magga 40e jour dafa am solo ci ku genn adina surtout ci suñu imam yi kon li nga ci jangale yow mi nga xam yow talib ahlu bayt nga da nga bok min shi'ati ali muhammad dekati kon 40e jour dañ koy magal ki nga xam dafa genn adina ñu la non ay buñ ko soole rek jeexna même saraxu ben fan saraxu ñett fan amul saraxu de dañ lay nax de amna de
ak café bax xana xamone ndox mom ngay sorti ci bammel bi sax boko soulé palé nga xamné imam bi dañ ci inciter yonentou bi daf ci inciter lool ni délen ko défal ki ngeen soul ay riwaya ñoo do jëk ci imam ni bu ngeen ko mané def pendant 40 jours mo gën pendant 40 jours nga rop sa mbokk mba sa soppé sa mbokk mbokk julit la 40 jours chaque jour nga xey ci bammel ba sorti fa ben bidon wu 10 litres bu ndox dama pendant 40 jours lañ wax 40 jours dafa am solo kon mi ngi nonu mi ngi ñew inshallah ziyara 40 moy ziyara bi ñi defal imam hussein 40e jour bi ci bi mu gene adina inshallah mi ngi ñew ci mois d'août bi lay don vers donc inshallah le 25 ñu xamé ko non maoulana néna ñu jox leen information bi ñu wajjal ko ñun tam pour bokk nak ñun tam ci ñi nga xamné dañuy bokk min zouar hussein demone ngeen ashura joy imam hussein dik waw dej te dej bu bes ba nagn ko ne dej bi 40e jour bi te ñu dikkat dejat ko fetali wax suñ colère ak ñom wan yalla ne ko ñun yalla ñun andu ñoo kenn ñi lañ andal